كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جلدي بوكي طالبي njabootuk lislaam taalibey Cheikhuna Ahmadul Xadim yi toogaat nañ ci jataayub barkeelu di jataayub séentu ngëneel waaye di jataayub borom ngërëmul yàlla muy jataay ban muy jataay bii nga xam ne ci la ñuy waajal dëgmal bisub jàmbaari lislaam ja nga xam ne liggéeyal na lislaam ba am ngërëmul lislaam liggéeyal yàlla ba am ngërëmul yàlla liggéeyal Seexuna Ahmadul Xadim ba am ngërëmul Serigne Touba liggéeyal doomu aadama yi ba làq seen ngërëm kookee moo di Cheikh Mahamadul Fadal Mbacké moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul bisam bii nga xam ne ci la yàlla rañaane woon Moustapha sallallahu alayhi wa sallam jox ko sërite bi nga xam ne képp ku ci tënku ñu lay wooye ab jullit ku ko bàyyi ñu tudde la neneen muy julli yu juróom kooku la bisam dëgmalaat moo tax ci njiitul Serigne Abo Baraka xalifatu Cheikh Mahamadul Fadal mu ànd ak ay rakkam Serigne Bassirou Cheikh Abdoul Fatah nekk nii toog dend ak Cheikh Mahamadou Mourtada ak seeni rakk ñu delluwaat nag na ko seen way juróo baaxoo defee duñ def dara ca teguñu ko ci ndigalu Serigne Touba. seeti Cheikh Mahamadul Muntaxa seen mag di seen Serigne ba mu jox leen ndigal li yeesalaat bis bi ñu fas ko yéenee woote mbokk yi bis bi nga xam ne ci la njàqare yëpp di dañee borom xar kanam ba nga xam ne fu waay mësaa tiite boo jàkkaarloog moom soxol sedd guyi kooku bisam moo dëgg malaat alhamdulilahi rabbil alamin bi Sénégal ubbi ko waaye ubbi ko nag ci weer wii nga xam ne mooy weer rajab ci bisub ki nga xamante ne bii moo dëgg maloon nu tëj réew mi tey jii bisam dëgg malaat nu tëj réew mépp di Cheikh Mahamadul Fadal Mbacké yal nañu ko yàlla fayal. moo tax ni ngi toog ci jataay bi feggoo ak Serigne Abdoul Fatah moom Cheikh Mahamadul Fadal Mbacké di jëwriñu Serigne Abo di jëwriñu Cheikh Mahamadul Bassir mu dend ak Cheikh Mahamadou Mourtada danañ jël kaddu gi suñu noppee Serigne Thierno Diaw ko xam Cheikh Mahamadul Fadal moom ma nga xamee woon ne nee na ko woon la sa ñu mu jaw paxa yan woon boo toogee fii ma teg ko ci sa loxo moo toog nii dend ak ñun ñu noppee jox Serigne Khadim Mbacké moom Cheikh Abdoul Fatah bu noppee jox Serigne Alhaji Fallou Ndiaye su noppee ñu jox Serigne Mor Thian ma nga xamante ne bii moo jiite waa Ndakaaru waaye loolu lépp nag ñu def ko ci teewaayu Serigne Ahmadul Badawi mi Cheikh Abdoul Fatah tànn mu jiite organisation bi ànd ko ak ay rakkam ak i jarbaatam bis bi altine lay doon ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru tubaab nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yëpp di nuyu bokki jullit yëpp bàyyiwul kenn nee na bàyyiwul kenn di am mbégte mu rëy a rëy di am mbégte mu rëy a rëy ñu di ko séenu ñu di ko séenu ci weer wu tedd wi ñu nekk ci weer wu tedd wii ñu nekk ni ko sëñ Fall ma wax léegi rek niñ ko waxee léegi rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca lañ ko rañaane woon Masjidul Aqsa mu jaar Madinatul Aqsa sunu borom yéege ko ba ci kaw mu jëflanteeg moom may ko lam ko may may ko fa lam ko may ay ngëneel yu bëree bëri ay ngëneel yu bëree bëri bokk na ca nag loo xam ne jullit yëpp ñoo ko bokk loo xam ne jullit yëpp ñoo ko bokk muy julli juróom muy julli yu juróom ku ko def nga xam ne ku ko def ëllëg sama borom àjjana la lay sama borom àjjana la lay fayee kon bis bu am solo la kon bis bu am solo la doo ci am koo xam ne nag ñu am ci nag koo xam ne gan gu tedd gan gu tedd gu baax gu baax gu bëgg sëñ Touba gu bëgg sëñ Touba di taalibeem muy Cheikh Mouhamadul Fadal ci la feeñ ci guddi googu ci guddi googu la feeñ muy guddi gu màgg muy guddi gu màgg noo am kóolute ne ñu am kóolute ne lépp lu ci waay ñaan lépp lu ci waay ñaan sunu borom dana ko defal incha allah sunu borom dana la ko defal incha allah noo ngi nuyu ñëpp kon noo ngi nuyu ñëpp di jiital sunu sëriñ di jiital sunu sëriñ sëriñ Abo Baraka sëriñ Abo Baraka mi toogal sëñ Mamadou Fadal mi fi toogal Cheikh Mamadou Fadal yàlla yàgg te wér yàlla na fi yàgg te wér njabootu Cheikh Fadal bépp ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp ci turu jëwriñam ci turu jëwriñam Mamadou Bachir Cheikh Mamadou Bachir ak njabootam gépp ak njabootam gépp ci turu sunu mag ji si Mamadou Fatah mi ci turu sunu mag ji di Cheikh Abdoul Fatah mi nga ne moo yor kaddu kër gi nga xam ne moo yore kaddu kër gi moo jox ndigal sax moo ma jox ndigal sax waaye ne kon du ma ñemee wax waaye ne kon du ma ñemee wax waaye moo wax naa wax waaye moo ma ne naa wax nuyu bi ñëpp nag
nuyoo bi yëpp nag noo ko jox sunu sëriñ noo ko jox sunu sëriñ Cheikh Mountakha Cheikh Mamadul Muntaxa Xaadimu Rasuul xaadimu rasul yaram yàgg te wér te yàlla na fi yàgg te wér barke sëñ Touba ci barke sëñ Touba liggéey naal yi mu naal sëñ Touba naal yi mu naalal sëñ Touba muy université bii ci université bii yàlla na sama àgg nañ ko bëggee yàlla na ko sunu borom àggale nam ko bëggee baag nañ ko bëggee mu àgg nam ko bëggee mu naal yeneen yoo xam ne ñëwagul sax ci kanam mu naal yeneen sax yoo xam ne ñëwagul ca kanam lépp ñu ànd ak moom lépp ñu ànd koog moom barke sëñ Touba ci barke sëñ Touba sëñ Fara noo ngi siyaare bu baax baax nee na Cheikh Abdoul Fatah noo ngi lay siyaare bu baax di am mbégte bu baax di am mbégte bu baax ci teewaay gi teew fii ci teewaay gi nga toog fii jàpp nañu ci liggéey bi jàpp nañu ci liggéey bi def sëñ Amadou Badawi mu jëwriñ ji def Cheikh Ahmadul Badawi muy jëwriñ ji loolu Mbàkke mbir mu lu am solo la nee na Mbàkke loolu lu am solo la kon nag bis moom kon nag bis bi moom nañ daa waxee rek nañ daa waxee rek lu ci waay bëgg na ko ñaan lu ci waay bëgg na ko ñaan dana ko am incha allah dana ko am incha allah nañ ko defee rek nañ ko daan defee rek man fas yéene ñun fas nañu yéene teeru gan ñi teeru gan ñi ci taalube ci taalube ak ci daal ak ci dal ak benn yu bëree bëri rek ak bernde yu baree baree bëri yoo xam ne ku fi jógee yoo xam ne ku fi jógee da nga xam ni da nga xam ne Samal Fadal Cheikh Mamadul Fadal am na teraanga ju rëy am na teraanga ju rëy yoo xam ne ñun ñii yoo xam ne ñun ñii ñun noo ko mën a wane ñun ñoo ko mën a wane kon nag fay bis bu ñëwee kon nag bis bi bu ñëwee lu waay am rek lu waay am rek na ko ci def na ko ci def ci sakku ngërëm moom tey sàkku ngërëmam am na yaakaar ci ni am nañ yaakaar ci ne daañu ko am incha allah daañ ko am incha allah magal gii màggal gii sama soi Fadilu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou moo ko njëkk a tàmbali woon moo ko njëkk a tàmbali 1971 1971 di ci dem ba mu fekk waajuram ba di ci dem ba fekki waajuram wa sama Fadal Cheikh Mamadou Fadal yàlla fayal yàlla nañ ko yàlla fayal gannaaw asi bar toog ginnaaw bi alaaji Mouhamadou Lamine Baara toog sama sa doon doxee rek di dox na sëñ Moustapha doon doxe mu doxee woon mu doxee ko ni ba fekk sëriñam ba ba fekk sëriñam ba sama Fadal Cheikh Mamadou Fadal Abou Bakar mi fi nekk sëñ Abou Baraka mi fi ne nañ fi yàggoon mag te wér yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te wér yàgg lool yàgg lool ñu yàgg ci gannaawam ñu yàgg ci ginnaawam yàggale sëñ Fallu yàgg a liggéeyal sëñ Fallu moom itam moo wax ni moom it mu wax ne fa magam jaaroon rek fa magam yee jaaroon fas yéene jaar fa la fas yéene jaar loolu xam nañ ko bu baax loolu xam nañ ko bu baax ñu koy doxal bu baax mi ngi koy doxal bu baax kon nag na xam ni moom it na xam ne noo ci gannaawam rek noo ngi ci ginnaawam rek mu njabootu safar gépp ñun njabootu sëñ Fallu gépp yëpp ku ñu wax sëñ Fallu rek képp ku njabootoo ci sëñ Fallu noo ngi toog ñëpp ngi toog ci kii bi ci ñun ñoom ñëpp ñi ngi toog ci barab bii waaw kon noonu fas yéene jàppale bu baax rek kon fas nañ ko yéene jàppale bu baax fu mu gisoo gis nu fu mu gestoo gis nu fas yéene loolu baax fas nañ yéene loolu bu baax màggal ñoo ngi koy seenu màggal gi ñoo ngi koy séenu ñaan ñi ñëpp ñëw jàmm ñaan ñëpp ñëw ci jàmm dellu jàmm dellu ci jàmm dara bañ a xewlu jàmm rek dara bañ a xew lu dul jàmm ci Samal Fadal ci barke Cheikh Mamadou Fadal ñu xam ne màggal gi ñu xam ne màggal gi noo ko bokk njabootu Sëriñ gépp ñoo ko bokk nag ak njabootu sëñ Touba gépp ak dongo yëpp ak donga yëpp ak taalibe yëpp ak taalibe yëpp ak jullit yëpp rek ak jullit yëpp rek waaye kenn ñëpp lu ñaan bàyyiwun kenn ñëpp lañ ñaan ku mën na nga ñëw bés bi ku mën na nga ñëw ci bis bi barkeelu ci bés bi barkeelu ci bis bi ñaan la nga soxla ñaan la nga soxla incha allah da nga ko am incha allah insha allahu rabbi da nga ko am noo ko yéene président de la république ñoo ngi ko yëgal président de la république ak njabootu gépp ak njabootam gépp ak képp koo xam ne rek ak képp koo xam ne nag moo la topp sa gannaaw mbooloo topp na ci sa ginnaaw ñoo ngi la yëgal ñoo ngi la ko yëgal bëgg ñëpp ngeen teew bëgg yéen ñëpp ngeen teew ci bis bi jàppale sëñ Abo ci bésam bii jàppale sëñ Abo ci bis bii ñaan suñu borom nag ñaan suñu borom nag ñu def jàmm ci réew mi ñu def jàmm ci réew mi ñu ñaan tam wadaay moo xam ne xidma moo ñu ngi ñaan waa daayira Muxaddamatul Xidma moo yow jumaa ak li ko wër ñu yor jumaa ji ak li ko wër ñoo ñaan ñi fi ñëw ñoo ñu ñaan ñi fi ñëw ñu ormal sëñ Touba mii ñu ormal sëñ Touba mii sëñ Touba kat sëñ Touba kat sëñ Muntaxa nee na sëñ Muntaxa nee na sëñ Touba sëñ Touba malaaka yëbu ko malaaka yëbu ko ab yonent yëbu ko ab yonent yëbu ko waaw ku malaaka yëbul nag ku malaaka yëbul nag ab yonent yëbu ko ab yonent yëbu ko mu def waru koo yeb mbindeef waru koo yeb waru koo yeb kat waru koo yeb kat lu sëñ Muntaxa moo ko wax loolu sëñ Muntaxa moo ko kon nag dëkk bi kon nag dëkk bi dëkkub sëñ Touba la dëkkub sëñ Touba la nañ ko ormal nañ ko ormal ci doxin ci doxin jëfin jëfin ci solin solin lépp bu ñu ko defee rek lépp buñ ko defee rek tam suñu njëriñ lay doon sunu njëriñ rek lay doon sëñ Fall daa waxoon ne sëñ Fall daa waxoon ne yett dañu nuroo da bokkuñu yett nuroo nañ ca bokkuñu ragal ormal wormaal wattandiku nee na ormal moom nee na ormal moom yàlla moo ko jagoo yàlla moo ko jagool ndax moo bind ci coobareem ndax moo bind ci coobareem te tàggul kenn te tàgguwul kenn bu leen fi jëlee bu ñu fiy jëlee du tàggu kenn du tàggu kenn te loo def mi ngi jàkkaarloo moom mi ngi jàkkaarloo moom moo ragal kon moo mat a ragal ormal nit ku baax bu dee dund ormal ko bu fi bàyyi ko ormal ko wattandiku nag ñu dëng ñi rek ñi nga xam ne jëmuñ fenn loolu la sëñ Fall wax kon sëñ Fata noo ngi sa ginnaaw di déglu ndigal rek ñoo ngi sa ginnaaw di déglu ndigal rek fas yéene màggal gi na nga ko defee rek te fas yéene màggal gi noo ko defee rek incha allah noonu lañ koy defee noo ñaan ci réew mi noo ngi ñaan ci réew mi
jàmm am fi. jàmm am fi. jàmm moo am Afrique. jàmm am Afrique. fépp rek. fépp rek. rawatina Touba gi ñu dëkk. rawatina Touba gi ñu dëkk. Touba dëkk sëñ Touba la. ndax dëkk Touba sëñ Touba dëkkub sëñ Touba la. dëkk bu sell la. dëkk bu sell. boo xam kenn waru def lu noonu. boo xam ne kenn waru fee def lu dul noonu. nañu wax def lu dul noonu. kon nañ fi wattandikoo def lu dul noonu. te xam lu noonu rek. te xam ne luñ fi def lu dul noonu. ñun ñii ñoo ko yëg. ñun ñii ñoo ko yëg. waaye sëñ moom. waaye sëñ bi moom. yàlla defal na ko ba noppi. yàlla defaral na ko ba noppi. kenn moo yàqal. te kenn mënatu koo yàqal. kon nag ñoo ngi ñaan ñëpp ñëw jàmm. ñëpp ñëw ci jàmm. mbas mi nga xam ne moo ne ci réew mi. mbas mi ne ci réew mi. yàlla na fi jógee. yàlla na fi jógee. barke sëñ Touba. ci barke sëñ Touba. barke waa këram ñu baax ñi. barke waa këram ñu baax ñi. ci barke sëñ Touba. barke sëñ Touba. dafa am loo xam ne. màggal lu ci am solo la. màggal gi lu ci am solo la. moo ci ëpp doole. te moo ci ëpp doole. njàngum alxuraan. muy njàngum alxuraan. ak xasida yi. salaatu ala nabi. sëriñ Maam Mor Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal. yàlla na yàlla yokk layram. taas ñu ci barkeem. moo yoroon njàngum alxuraan mi. mu wàcc ab liggéey. Cheikh Mouhamadul Fadal. sëñ Abo tànn sëñ Xaban. wax ko sëñ Muntaxa. léegi moo yor njàngum alxuraan mi. lu waay jàng ci ab lim. na fexe ba yónnee ko sëñ Xaban. mu xam ko. loolu mooy ndigal li. asalaamaaleykum. Sëriñ Thierno Diaw mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. nee na ñoo ngi nuyu bokki jullit yëpp. nee na ñoo ngi nuyu sunu sang yi teew fii. te kii nga xam ne moom la ñuy wooteel. day woote boo xam ne. dañ koy aj foo xam ne man fa laa ko daan aj ba tey. yàlla moo ko aj foofa. mu ne aaya bi sunu borom subhaanahu wa taala wax ci alquran rek. ci ñi nga xamante ne bii seeni wayjur nekkoon nañ fa seeni set doonu leen. nee na loolu rek lay waxal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sunu maam Ibrahima. sunu maam Ibrahima. moo yoroon yoon woo xam ne. moo yoroon yoon woo xam ne. yoonu yërmande dong la. yoonu yërmande rek la. sunu borom yonent bi jaaral ci yoon woowee. sunu borom wax yonent bi na ko jaaral ci yoon wee sa maam Ibrahima jaaroon. mu jaar ca. mu jaar ca. ko jaar ba jaar dafa. kooku fan ko jaarloo jaar na fa. Serigne Touba ñëw jaar ci yoon woowu yi. doon ko ci lépp. doon ko ci lépp. moo tax mu ne yaa maalikal mulki. moo tax mu wax ne yaa maalikal mulki. yaa man jalla an xawadin. irham jamee hal wara. yaa haadiyan rada. wara kenn génnu ci. nee na alwara kenn génnu ci. suñu borom ëmboon. yërmaane yàlla jooju suñu borom ëmboon. jaare ko ci yonent bi. jaare ko ci yonent bi. ci yonent yàlla Ibrahima. jaarale ko ci yonent yàlla Ibrahima. digal yonent yàlla yonent bi mu topp ko. digal yonent yàlla Muhammad mu topp ko. tegu ci yoon woowee. Serigne Touba ñëw tege ci yoon woowee. moom bi mu ñëwee. Serigne Fallou moom bi mu ñëwee. ñetti yoon yooyu yëpp. ñetti yooyu yëpp. da koo boole. teg ci tànkam. mosu koo teg benn yoon. yërmande rek. ci mbindeef yëpp. jullit ak yéefar. jullit ak yéefar. tijaan ak murit. tijaan ak murit. xamewu ci kenn. xamewu ci kenn. amul xeej ak seen. nee na amutoon xeej ak seen. yërmandeem. xajoo woon na adduna bépp. ñooñu rek la royoon nag. ñee na ñooñee rek la royoon. ñoo toppoon bee. ñooñu la toppoon bee. sunu borom wàcce ko. ba sunu borom wàcce ko. wuutu ko ci bisam bii. sunu borom nag wuutul ko boppam ci bisam bii. ak yërmandeem ji mu yor. yëpp la yoraloon njëriñ. mbindeef yëpp la yoraloon njëriñ. zahir ak baatin. zahir ak baatin. amul xeej amul xeen. amul xeej amul seen. loolu moo doon aw doxinam. loolu moo doon aw doxinam. ñaari xisa rek laa ciy doxee. nee na ñaari xisa rek laa ciy leeral. benn bi. ca Matam. ca Matam. gendarme yi dañoo jàpp ab camion bu fees dal ak pepp. gendarme yi dañoo jàpp camion bu fees dal ak pepp. ka koy jaay. du murit sax. du murit sax. mu ne leen Falloo ko moom. mu ne leen dugub ji ma yor sëñ Falloo ko moom. ñu ne ko waaw ñu woo Matar Seen. nee na ñu woo Matar Seen. Matar Seen woo sëñ bi. Matar Seen woo sëñ bi. gendarme yi Matam dañ laa soxla. na ko gendarme yi Matam dañ laa soxla. mu wuyu leen. mu wuyu leen. ñu ne ko daa am fii oto bu fees dal ak pepp. ñu ne ko daa am fii oto bu fees dal ak pepp. moom di ko joxeloo ay yilimaan. ñu ne ko yaa ko moom di ko. maa ko moom. sëñ Fall ne leen maa ko moom. bàyyi leen oto bi mu dem maa ko moom. bàyyi leen oto bi mu dem maa ko moom. xamut sax kooku. jooju yërmande mëne su ko weesu. jooju yërmande mëne su ko weesu. 1956. 1956. Sëriñ Modou Xabaan jëndal ko kër ca Ndakaaru. mu sanc ko. ñu yendoo jàng. fanaane ko. mu yéeg ci kaw. Ndakaaru gépp leer nañ. Ndakaaru gépp leer nañ. mag ñu bari wër ko. mu ne tey jii day. ñaan naa ko fanaan Ndakaaru. doo dem sawara. Mbay Ndaw na ko lakkirilaay. Mbay Ndaw ne ko. lakkirilaay tubaab yi nag. sëñ bi ne ko soof nga mbay. sëñ bi ne ko mbay soof nga. da ngaa soof. tubaab yi dañu doomu aadama. tubaab yi dañ du doomu aadama. man doomu aadama laa wax. man doomu aadama rek laa wax.
bàyyiwuma kenn. nee na loolu 1950. loolu la doy na ci. firndeel rek yéen yërmande yi sëñ Fallu. nee na loolu doy na ci firndeel yërmande ji sëñ Fallu ambal mbindeef yi. te amu ci xaj ak seen. kon nag koo xam ne kii. bëgg nga njëriñul àdduna. baa nga bëgg njëriñul alaaxira. bisam bii boo ci ñëwee da nga ko am. noo ko bëggee rek nga koy amee. ca kenn du la ci ëppale itam. ndax moom li mu yoroon du jeex faw yàlla ko joxoon ak sëñ Tuubaa akub liggéeyam te yërëm bindeef rek la daan liggéey. gannaaw bu ñu siyaaree suñu kilifa bopp yi ci seen ndigal ci njiitul sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdoul Karim ak ki njiitul sëriñ Baye Ndam Fall mi nga xam ne moo jiite Anfaat Cheikh Modou Fadal ñu àndandoo di woo seen bokki bopp yi ci bis bi nga xamante ne bi baaxoon nañ ko def fii ci kër Cheikh Modou Fadal buñ nee gannaaw suba la màggalu Kazu Rajab ren nag mu war a tolloog le 26 février fii ci kër Cheikh Modou Fadal ci 21h incha allah lay tàmbali. ren nag ñu ngi ko tuddee ku mag ci kër Cheikhul Khadim ku mag ci yoonu Murit ku mag ci kër Cheikh Modou Fadal muy Serigne Issa Diène. Serigne Issa Diène borom Ndiène ak Lagane kenn ku ne xam na ne mu demee woon ci kër Serigne bi kenn ku ne xam na ne mu demoon ak Cheikh Modou Fadal moom la suñuy kilifa tànn defloo ñu bis boobu ca le 26 ñu di ko yëgal mboolem afaat yi kër Serigne Touba yëpp tàmbalee ci Cheikh Modou Moustapha ba ci ko soxna Faati ba ci ko soxna May góor ak jigéen ñu ngi ko yëgal ñëpp waaye di ko yëgal seex si yëpp fu ab seex mën nekk ci biir dëkk bi wala ci biti dëkk bi ak fu ñu mën a nekk rek seeti sëriñ si seex boobee ñu ngi leen ko yëgal góor ak jigéen mag ak ndaw di ci soññ ñëpp di ci soññ axambaati Cheikh Modou Fadal yëpp ñu góorgóorlu ci waajal ko ndax ñu mën a teertu gan ñi ñu egsi ci jàmm salaam ñu teral leen ngir jëmmi yàlla ak yonent bi Cheikh Modou Fadal mi nga xam te ne xaritu ñëpp la ni ko sëriñ Cheikh sëriñ Thierno Diop waxe léegi rek lépp ñëpp ku ñëw jël sa wàll ku ñëwati sa wàll mi ngi fi di toog di la xaar ñu ngi jégalu ñëpp ci kàddu yi nag asalaamaaleykum. li ñu di wax rek mooy leen daan wax rek leen waxati muy ci turandoo sëñ Fallu yi nga xam ne damay faral di wax ne màggal gi moom màggalu turandoo yi la ndax màggalu Cheikh Modou Fadal la ci ñun la yàlla baaxee ñu tudd ñu Cheikh Mamadou Fadal kon nag màggal gi sunu màggal la kon képp ku ci ñëw rek damay jàpp ne daf ñu jàppale si kon nag dama bëgg ñun turandoo yëpp ñu xam ne màggal gi suñu màggal la nan daan taxawee ñu taxawaat ko naka lañ daan taxawee mooy wàllu bernde yi nga xam ne moom lañ ci ajoon muy diggante Njaaréem ak Touba bernde yi ñu leen sasoon ñu ngi koy feddaliwaat waa Ndakaaru itam boisson bi nga xam ne Fallu yi sasoon nañ leen ko ñu ngi koy feddaliwaat waa Tamba itam matt bi ngeen daan andi ñu ngi koy feddaliwaat waa Thiès moom itam suukar see café gi nga xam ne ñu ngi ko daan ñu koy ndax gan yooyu yëpp ñoo leen war a teral ca ci bagage ci loolu lañ leen war a teral kon nag képp ku ci dégg suñu kàddu rek foo mën a nekk ci yor section na nga préparé ca waajaat na nga gën a waaji woon ndax ren jikkan màggal gi nekk na màggal goo xam ne mën naa ne doomu aadama yi jullit yi namoon nañ ko ndax Cheikh Modou Fadal moom waxtu ne dañ koy namm waaw at yi yëpp xam nañ ne màggal gi daan nañ ko ci màggal waaye nañ ko daan màggali desoon na ren nag dañoo fas yéene waat màggalaat ko nañ ko daan màggale kon nag ñëpp nañ takkuwaat taxawaat ci ànd ci liggéey bi gannaaw loolu itam lan naan fàttali muy jàngum alxuraan ci Fallu mu ne ñiñ la sase woon Fallu mu ne jàngub kaamil def ko addiyee Cheikh muy yonent bi ak sëñ Fallu moom itam ñu ngi koy tàmbaliwaat di ko wax Fallu yëpp bu dee Fallu mu daw ca mënu ko na ko waajuram moo fayal donte woo jàngal ci kaamil ñu jàngal ko kaamil ndax alxuraan jooju kat moom moo ëpp solo ci Cheikh Modou Fadal kenn ku ne xamoon na ko ci alxuraan ndax mooy borom alxuraan moom itam moo xamoon lan mooy alxuraan kon nag kon bisam bu ñëwee alxuraan ji war na caa njëkk xasaay di kon nag nañ ci jàpp képp ku di Fallu rek kaamilu alxuraan ba nga daan jàng ñi ngi wax ñaan nga jàngaat ko defaat ko addiyam kon nag loolu moo gën ci ñi nga xam ne it rosi yi ngi daan dagg ngir Fallu yi kenn ku ci nekk ñi ngi fàttaliwaat rosi ba nga xam ne yaa ngi ko daan dagg itam nga daggaat ko ngir mooy addiya ji nga xam ne moom lañ fas yéene di dajale di ko jëbbal si Amadou Cheikh Aboul Baraka mu di ñu ko defal fu baax mu ci dañ ci ëpp suñu addiya nag liñ jébbale woon lépp mu ngi woon ci jumaay Padois yi nga xam ne sëriñ bi liggéey na ko liggéey ba nga xam ne yaakaar naa ne fi mu ne àgg na ci toll ci cappaandaw lépp luñ ma sonn seet dajale it foofu lañ ko daan jox mu jëmeel ñu ko kon nag nañ waajaat boo fas yéene waat takkuwaat ca xam ne màggal gi sunu màggal la képp ku ci ñëw ñun lay dimbale nañ fexe ba màggal ko màggal gu mat sëkk gomel gën naa xam ne gu raw gu daan fi daan am yëpp ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di soññ section yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñu ngi jégalu bu baax kàddu yi ñu fa yëkkati di la nuyu di la siyaare di jël suñu nuyoo ak suñu siyaare si Cheikh Abou Mbacké Fallilu di ko teg sa loxo nga jottali ko mboolem ñi nga bokk sëriñ Fallilu gannaaw loolu liñ ci waroon a wax lépp nit ñi wax nañ ko
fàttaliwaat rek ci màggal gi màggal ak sëñ Fallu moom bu ñëwee kenn ku ne na nga jàpp ne yëfi see fi bopp la waaye rawatina nag ñun waa Ndakaaru ndax dañ cee am ñaari mbir màggal gi dañ koo santaane mu war ñëpp ñun tam ñu jox ñu seen digal loo xam ne bisu màggal gi lañ ñu ko jox feeg bisu màggal gi ñëwut ndigal la beesu ci ñun kon li fi waxaa rek fàttali ndigal lañ ñu joxoon ne bu màggal gi jotatee nañ àndandoo def convoi ñëw fekk sëriñ bi fii kon ñu ngi koy fàttali bépp daayira ak képp ku ci nekk ci Ndakaaru ndigal la ñu sëriñ bi joxoon màggal yi passé defuñu ko woon waaye màggal gii dañoo bëgg comme joxaat nañ ci ndigal ñu defaat ko nañ ko doon defee na mbooloo mi yëpp daje ca Padoa ñu jël ay oto indil sëñ bi mbooloo mi loolu lañ ko sëñ bi sant woon ñu ngi soññaat tam président daayira yëpp nañ ko daan defee teel a indi seen keesi daayira saa bu ñëwee ca barab bi danañ fa fekk ñu ko daan jël dañ leen fa fekk muy Fallou Ka ak Alaaji Mor Diop ak sëriñ Modou Ngom ña nga ca mbaar ma képp koo xam ne ba ngaa jël oto itam di tàmbalee suba ba gannaaw suba la bis bi képp ku fa ñëw te bëgg a jël oto boo ñëwee danañ la jëlal oto yaag sa daayira nga ñëw ànd ak mbooloo mi ñëw ñu ngi ci soññu ñëpp di ko yeesalaat dañ ko doon yeesal di ñaan itam autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi ñu dimbale nu ci convoi bi jógee Ndakaaru di ñëw fii jàpp na ñu yoon wi bañ mën a ñëw nañu ko bëggee di yeesalaat di fàttaliwaat itam ñi nga xam ne ñi ñoo yor frontières yi muy douane ak police nañ ko daan defee di ko jàpp ne ni ñu ci màggal gi daaw ji am na jafe-jafe yoo xaw a am ci Rosso Mauritanie ba am na ñoo xam ne sax seen bagage yi ñu doon indi dañ ko faa bàyyi ba biñ dëppee lañ woo directeur wax ñu delloo leen ko kon nag ren ñu koy fàttaliwaat directeur de douane ak commissaire bi nga xam ne bii moo nekk ci commissaire yaa bu nekk ci Rosso nañ jàppale taalibe yi ci ñëw gi ñuy ñëw bu ko defee ñu mën a teel a ñëw mën a teel a delluwaat loolu daal la ci doon fàttali ñu ngi soññu ñëpp. jërëjëf mbokk yi ñoo jot a dégg kaddu yi waaye may fàttaliwaat kaddu taalibe Serigne Fallou bu wormaal Serigne Touba mu di Cheikh Abdoul Fatah nee na dafay ñaan di yalwaan dongo yëpp képp ku tudde Cheikh Mamadou Fadal aw turandoo nga bañ di ko sàllawlu ndax nee na kilifa kenn du ko sàllawlu kon ñëpp ñuy maase di wax Serigne Falilou wala Cheikh Mamadou Fadal woote baa ngi noonu ñuy fàttali bokk yi nga xam ne ñooy màggal si di dem ci barabu Cheikh Mamadou Fadal bi ci biir jumaa ji dañ faa teg ab daayira boo xam ne ñoom lañ fay liggéeyloo muy waa daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi soññ ñëpp ci nekkin wi ak colin wi ak doxin wi ca biir jumaa ja te xam ne foofee la Serigne Touba tëdd fa la Cheikh Mahamadul Fadal tëdd kon kuy caaxaan waroo jëm foofa bokk yi bis baa ngi noonu Serigne Alaaji wax na ko ñun ñi yàlla taw feexee la nag ñu am loo xam ne kuy ñëw ci màggal gi moom nga bëgg waaye ñun ñoo ko am bu garanté mooy ñun tudd Sëñ Fallu sa ndey dem àjjana sa baay dem àjjana nga dem àjjana te deewagoo ñun lañ ko defal kon nag fu am fallu mën a nekk am Sëñ Fallu mën a ne na wàcc te ñëw bis baa ngi noonu képp koo xam ne xat-xati jamono jàpp na la wala njàqare jàpp la ñëwal ci bisub Cheikh Mahamadul Fadal te fas ci li nga bëgg soo àndee xol bu sell ak yéene ju sell ñëw ci bis bi lépp loo ci dagaan da nga ko am ñoo ngi ñaan yàlla mu fayal ñu mag ñu jiitu woon tàmbalee ko Cheikh Mahamadul Fadal teg ci Cheikh Mahamadou Moustapha Falilou waaye nag njabootu sëñ Fallu ga ba agsi ci sëriñ Mamour mii mujj a wàcc ab liggéey yal na yàlla fay ko ci darajay alxuraan fay ko ci barke baayam ba sëriñ bi nee na mi ngi fàttali màggaluk alaaji Mouhamadou Lamine Bara moom it buñ ne suba la màggaluk sëñ Fallu lay doon war a doon kon le 27 cérémonie bi le premier lay doon incha allahu rabbi di amee fii ci buntu kër bi bu fukki waxtu jotee ñu ngi ciy séentu ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa ukhra minal karbi